salaamaaleykum mbokk internetu Ndam TV dal leen ak jàmm seen flash d'information. démb ñaari fan ci weeru janvier détenu yu nekk ci prison bu Koutal amaloon nañu ab grève xiifal bokk na li ko waral moo di ñàkk cet yu ñu nemmeeku ci seen lekk lu ñu nemmeeku moo di saa su ne dañuy gis ay sax ci seen boolu añ. tey ci altine bi njiitu réew bi di Macky Sall dina lancer travaux port bu Ndayane boobu le port dina ñoŋal wàllum dem ak dikk ci géej gi financement bi dina toll ci 450 milliards te ñu war ko amal ci diiru ñeent at. colonel Abdourahmane Gueye nekkatul directeur général douane kii di Mbaye Ndiaye inspecteur général des douanes moo ko wutu xibaar yooyu suñu naataango bii di Walf Quotidien moo ko fësal. Covid 19 tey ci altine bi résultat yi tukkee ci ministère de la santé ci junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar test yu ñu amal ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ñoo am bile mbas ñaari fukki cas contact ñetti cas jóge bitim réew jaaree ko AIBD ñaari téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñoo jël mbas mi te xamuñu fu ñu ko jëlee démb ci dibeer bi amul kenn ku ñàkk bakkanam ci mbas mi. tàggat yaram démb ci dibeer bi jongante bi amoon diggante Teungueth FC ak Dakar Sacré-Cœur mu mel ni nag waa Dakar Sacré-Cœur ñoo mujjee jël raw gàddu gi benn ball ci dara. boobu lee défaite nekk ñaareelu défaite bu Rufisquois yi moo waral ñu ñàkk seen ñaareelu place ci Ligue 1. CAN 2022 gannaaw bu club bi di Watford ci benn courrier ak ci benn bataaxal jëlee ndogal tere kii di Ismaïla Sarr ngir mu fekk si waat gaynde yi gannaaw bu fédération sénégalaise de football contesté boobu leen ndogal mu mel ni nag tey ci altine bi joueur bi di Ismaïla Sarr dina fekk si ay naataangoom ci équipe nationale yooyu le xibaar nag suñu naataangoo bii di Le Record moo ko fësal. gaawu benn fan ci weeru janvier 2022 combat bi amoon diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier kii di Bombardier moo am ndam ci kaw Balla Gaye 2 gannaaw ba mu amee lu toll ci juróomi avertissement défaite boobu nag mu nekki juróomeelu défaite bu Balla Gaye 2 mu ngook mbokk yi li lañ leen andiloon ni seen xibaar si gàttal di leen jaajëfal si teewlu bi ak topp bi ma leen di jox dig daje si beneen bés ak yeneeni xibaar